saafara la ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti jàngoro. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko wax def na ko jéggal ay bàkkaaram ba mel ni bis ba mu gënee àdduna. allahu akbar. képp ku ko wax def na ko jéggal ay bàkkaaram ba mel ni bis ba mu gënee àdduna. lii de Sëriñ Tuubaa wax. foofu la yem déedéet. ak lan? Sëriñ Tuubaa neen képp ku ko wax def na ko fegal juróom-ñaar fukki bunt ak ñaar ci ay bunti balaa te ba tey képp ku ko wax suñ borom dana ko booleeg juróom-ñaar fukki malaaka ñu di ko jéggul ba guddi jot. allahu akbar. bismillah. asalaamaaleykum mbokki groupe baax yaay. asalaamaaleykum mbokki émission leeral baax yaay. tey la di bëyeer juróom-ñaari fan ci weeru koor atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamook dimanche 17 mois de mars 2024 ñu fas yéene indi suñuy leeral ci émission leeral baax yaay gannaaw ban dugalee suñuy laaj kara mbokki candidat yi nekk juróom-ñaar andi seeni tontu kenn kam gànt kon juróom benn ñu andi seeni tontu ñu fas yéene andi suñuy leeral ci laaj yooya ba kenn ku ne xam fam juble ak la jar jubbanti ci ay tontoom. bismillah. émission leeral baax yaay juróomi xeeti laaj lay nekk. alquranul karim ñaari laaj téere borom bi. assiratu jaar-jaari yonent bi ñaari laaj. al ibadat ni ni jaamoo yàlla ñaari laaj. al muridiya sëriñ Tuuba mu baax ak lu ci aju ñaari laaj. al thaqafatul amma muy culture générale du ndiidu àdduna wala xew-xewu àdduna ak lu ci aju ñaari laaj. ñu fas yéene andi suñuy leeral tàmbulee ko ci téere borom bi di alquranul karim. alquranul karim ñaari laaj la woon. laaj bi njëkk bi dañoo sàkk woon ngeen leeral ñu ñaari jikko ci jikko yi nga xam ne yàlla nee na ñi ko melowoo ñooy ay jullit dëgg. wax ñu ñaari jikko ci jikko yi nga xam ne yàlla nee na ci alquranul karim ñi ko melowoo daal ñooy ay jullit dëgg. loolu moo nekkoon suñu laaj. macha allah. ñu déglu kenn ci candidat yi ay leeralam. jub na. ñoo gëm yàlla mooy ñi nga xam ne si dañuy julli ba pare dañuy fob seen alal di ko dépassé ci yoonu yàlla ñooñu mooy ñi nga xam ne si ñoo gëm yàlla. jërëjëf soxna Oumy Jenn. alquranul karim wax na loolu bu demee ci suratul baqara allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata mimma razaqnahum yunfiquuna. loolu mooy li nga wax mooy ñi nga xam ni dañoo gëm kumpa tey taxaw julli juróom tey dundale seen alal di ko dépassé ci yoonu yàlla. waaye ba sax jàll na ba tey am na fu yàlla wax ñi nga xam dañoo gëm ñooy julli dëgg-dëgg mooy ña nga xam ni buñ tuddee yàlla seen xol tiit buñ jàngi alquranul karim mu doon leen ak ngëm. ñoom mooy ñi nga xam dañoo wakkir seeni bir ca yàlla. innamal mu'minuuna alladina ida zikrullah wajilat xulubuhum wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. suratul anfal ñaareelu aaya ba. ba tey yàlla nee na ñi gëm mooy ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ deltu gannaaw te jihaad ci seen alal ak seen bakkan ci yoonu yàlla. ñoom daal ñooy ñi borom ngëm yu dëggu ga. innamal mu'minuuna allazina amanu billahi wa rasuli summa lam yartaabu wa shahadu bi amwali anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiqun. kon yooyu ay melokaan la yoo xam ne yàlla nee na ñii ñoo ñi gëm dëgg kon nañ ko jéem a melowoo ndax ñu bokk ci ñi gëm dëgg. yàlla ñu yàlla saxal ci ak ngëm ba faw te jariñi ci àdduna ak àllaaxira. ñaareelu laaju alquran dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu ci alquran li nga xam ne yàlla nee na nan ko wattandiku ndax moom kat doy yam ci borom rek. li nga xam ne yàlla dee nan ko wattandiku ndax su ñëwee du yam ci borom dong waaye mën naa jàll ci ñeneen. loolu lan sàkkoon mbokk yi ñu déglu kenn ci candidat yi soxna Kiné Fall. suñu borom li muy wattandiku loo mooy fitna kat su juddoo mën naa lor ba lor ka ci yoonam nekkul te it bu xasee jóg mën naa lor dootu xàmmeetu ko tooñ ak ku tooñu ñëpp lay maasalew. moo tax suñu borom dina wattandikuloo fitna ba tey moom mi ngi ko indi ci alxuraan ci suratul anfal ba tey man say wax ni wattaqu fitnatan la tusibanna
macha allah soxna Kiné Fall alxuraan loolu la wax de ci suratul anfal ca aaya juróom ñaar fukkeel ba ak juróom wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna la shadidul iqaab wattandiku leen fitna ndax du laal dong ña ko tooñ ña tooñ du laal dong ña tooñ ni nga ko waxee mën naa jàll ba laalaale koo xam ni kat bokkul ca tooñ nga waaye seetaan na wala mu nekk fa ña doon tooñ yàlla nañu yàlla musal ci fitna lu moo tax moytu la yàlla ñu ko digal ñu moytu ko de fitna ci wax fitna ci jëf ak lépp lu mën a doon mbokk yi yéen a ngi fàttaliku Sénégal dund na ay jafe-jafe yu baree bari depuis atum 2021 li ko waral fitna joo xam ne ña ko taal man nga ni benn wala ñaar waaye làmb na ba àgg Sénégal yépp kenn ku ne jël ca wàllam ñenn ña bakkan yu faatu ñenn ña cër yu dagg ñenn ña alal yu yàqu ñenn ña ñàkk ay liggéey ak yeneen ak yeneen allahu akbar yàlla nañ yàlla musal ci fitna moo xam fitnay wax moo xam fitnay jëf assiratu jaari yonent bi ay waxam ay jëfam ak lu ci aju ñaari laaj la nandi woon laaj bu njëkk bi dañoo sàkkoon ngeen leerañu koo xam dafa weddi dara wala lenn ci li nga xam ni alxuraan saxal na ko wala yonent bi indi na ko dem nekk lu wér sallallahu alayhi wa sallam ku weddi lenn ci alxuraanul karim wala loo xam yonent bi saxal na ko sallallahu alayhi wa sallam lan mooy àtteeb kooka macha allah ñu déglu kenn ci soxna yi Ndey Faatu Njaay dafay réeréer dafa weddi dara ci lislaam kooku atte mooy kéefër la bu dee daka weddi te tegu ko ci xam dañ koy xamal su nangul nag ñu xamal ko day génn ci lislaam jërëjëf yàlla nañu yàlla musal ci murtad te mooy génn ci lislaam yàlla nañu yàlla jaaral ci lislaam ju wér ba faw te saxal ñu ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ni ko soxna si waxe noonu la képp ku weddi alquran wala lenn ci alquran wala ci lenn ci loo xam ne yonente bi moo ko saxal sallallahu alayhi wa sallam bu dee ko xamul nan ko xamal bu tuubee dellusi ñu xam ne jullit la wér na waaye su fetteelu wala mu jàll nan xam ne ak kéefar la murtad na génn ci lislaam yan ci yàlla musal kon jullit bi war naa xam ni alquranul karim waxuma la aw saar waxuma la aw isib waaye benn baat ci gàttal ku weddi benn baat ci alquran képp ku ko weddi na xam ni génn na ci lislaam képp ku weddi benn baat ci alquranul karim te mu nekk loo xam ni ci tayef la ko weddee wala mu ni yàlla daa jum ci aaya nangam warul woon a wax nangam subhanallah kooku na xam ni wax na waxi kéefër wax na baatub kéefër maanaam la ko war mooy na tuub dellusiwaat ngir ñu xam ni mi ngi ci lislaam ba léegi waaye bu fetteerloo jàll na xam ni génne na boppam ci lislaam allahu akbar kon balaa ngëmu kenn mat day nangul léppi alquranul karim dam daal lu mu ciy dingal wala lu mu ciy weddi naka noonu day nangul si naa xam ne lépp lu wér jóge ci moom sallallahu alayhi wa sallam ngir mu door a nekk borom ngëm gu mat yal na yàlla saxal ci ak ngëm ba faawu amin ñaareelu laaj as siiratu dañoo sàkkoon nga xamal ñu li nga xam ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nan ko baril li ñu digal ngir ñu baril ko ndax nee na bokk na ci trésor yi àjjana mbokk yi loolu war a xam la de trésor yi àjjana lu mata farlu la yal na yàlla tabal àjjana ñu déglu kenn ci candidat yi soxna Xadi Mbàkke Njaay Dakar yéen salaatu na wax na ne nañ koy baril ndax kat bokk na ci trésor yi àjjana yi mooy bari laa xawla wala xuwata illa billah yéen salaatu na ne nañ koy baril ndax bokk na ci trésor yi àjjana yi laa xawla wala xuwata illa billah allahu akbar baat bu réyte màgg baat bu bokk ci trésor yi àjjana laa xawla wala xuwata illa billah ak bari ngëneel ndax xam na ndey saafara ay jàngoro axakay la koy saafara yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam la hawla wala quwwata illa billah dawaun min 99 daan aysarum alhamu xadis bi abi hurayra moo ko solo loolu mooy lan la hawla wala quwwata illa billah saafara la ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti jàngoro
te ba ca gën a suufe ba ca gën a yomb mooy alhammu. moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan lu wax ay ngëneel la ñuy leeral yu baree bari yàlla def ci la xal wala xuwwata billah ni ko yonent bi nettali sallallahu alayhi wa sallam waaye nag day ànd ak bismillah basmala te mooy bismillahi rahmaani rahim. bokk na ci ngëneel yooyu bala maa ñëw ci nan koy waxee Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko wax def na ko jéggal ay bàkkaaram ba mel ni bis ba mu gënee àdduna. allahu akbar. képp ku ko wax def na ko jéggal ay bàkkaaram ba mel ni bis ba mu gënee àdduna. lii de Sëriñ Tuubaa wax foofu la yem déedéet ak lan. Sëriñ Tuubaa neen képp ku ko wax def na ko fegal juróom-ñaar fukki bunt ak ñaar ci ay bunti balaa te balaa yi ci gën a suufe mooy siti ak gaana. siti ban bi tàmbali ngaana yàlla nañ ci yàlla musal. ba tey képp ku ko wax suñu borom dana ko booleeg juróom-ñaar fukki malaaka ñu di ko jéggul ba guddi jot. allahu akbar. lii lépp Sëriñ Tuubaa mu baax indi na ko ci Masaalikul Jinaan ni nii lañ ko solo ci Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. nun koy waxe ginnaaw boo jullee suba ba noppi waxal bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah. man nga ci àddool sax alil azim fukki yoon. waxal bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al alil azim. boo ko waxee fukki yoon Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam mel na ni ku génne ci say bàkkaar ba mel bis bale sa waay juru jigéen ganee nga ñëw àdduna. def na la fekkal juróom-ñaar fukki bunt ak ñaar ci bunti balaa te ba ci gën a sof mooy siti ak gaana. def na la booleeg juróom-ñaar fukki malaaka ñu di la jéggulul ba keroog guddi jot. nii la ko Sëriñ Tuubaa waxee. juróom benn way ma ngi ci Masaalikul Jinaan te ma nga tàmbaleeg wayn xaraxta waxta subhin basmala bayam ca xaddasoo xarul wara wa uxisa ak a wér. kon mbokk yi nan farlu bu baax a baax ci la xal wala xuwwata illa billah. al ibadaatu ni ni jaamoo yàlla waa leeral baax yaay. laaj bu njëkk bi dañoo sàkkoon ngeen waxal ñu ñaari mbir yoo xam ni day yàq koor waaye nag bokkul lekk ak naan ndax ñëpp xam nañ ko. wax ma yeneen ñaari mbir yu bokkut ak lekk ak naan yoo xam ni day yàq koor. macha allah. ñu déglu kenn ci candidat yi moo waxal ñu ay mbir yu yàq koor te nam ko waxee nag wér na de nañ ko bàyyi xel te déglu ko. yàq koor lu doonul ak lekk li yàq koor si digg bëccëgu mooy nga jaxasoog sa borom kër digg bëccëgu weeru koor ak nga gis mbaax ak ki nga xamante ne bi dafay looju di wacc te tay ko kooram yàqu na. macha allah soxna Kiné Fall Touba ni nga ko waxee noonu la ñett yooyu day yàq koor de. ba tey mën nga caa dolli ni képp ku woor ba si yàgg daal mu am yéene bañ a woor mu yéene dog mu fas yéene dog daal kooka moo xam dog na wala dogul na xam ni kooram yàqu na. yal nañ ci yàlla musal. ba tey dolli ca ni képp koo xam ne da doon xool mbiri bànneex wala muy déglu mbiri bànneex wala muy laalante ci ngir bànneex moo xam da koy seetaan ni ma ko waxee wala da koy déglu wala day nekk ak soxnaam laalante mais waxuñ sax jotee de waaye li laalante ay yaram ba tax am lu génn ca moom wala am lu génn ca ñoom muy góor ga wala jigéen ga na xam ni seen koor yàqu na te war nañ koo fay. waxuñu jotee de waaye seetaan dara ba tax dara génn ca moom wala déglu dara muy ngir bànneex ba tax dara génn ca moom wala laalante diggante góor ak jigéen ci yaram ba tax am lu génn ca ñoom nan xam ni seen koor yàqu na. kon lu mat a wattandiku la stat yeeg yenn seetaan yi nga xam ni day juural nit ki ay bànneex bu ci gee boppam ba dara génn kooram yàqu na. yàlla nañu yàlla may koor gu jàmm te nangul ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareelu laaju al ibadat dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu ki nga xam ni tisbaar ak tàkkusaan da koo raw julli timis jot na mu taxaw timis dafa gàtt lool waxtu wa moom nu mu war a def ndax day fay tisbaar ak tàkkusaan door a julli timis wala ndax day julli timis bala waxtu waa jàll ba pare door a fay julli yooya. ñu déglu kenn ci candidat yi nam ko leerale loolu moo liñ sukkandikoo ci borom xam-xam yi wér na te lu mat a xam la nag te mat a bàyyi xel. laaj bi mooy ki nga xam ne dafa jàpp timis te julli woon tisbaar ak tàkkusaan li mu war a def mooy dafa war a fay tisbaar fay tàkkusaan dooga julli timis
ci masabu Malik dafa war a julli tisbaar julli takkusaan fay leen ñoom ñaar doogu julli timis. jërëjëf soxna Ndey Faatu noonu la ci masab imaamu Malik liñ sukkandikoo moo di ko am bori julli li fekk ëppul ñeenti julli daa war a fay julli ya jàll door a julli ga teew kon ni nga ko laaje woon ki julliwul tisbaar ak tàkkusaan timis jot na mu taxaw donte waxtu wa xat na fay tisbaar bu noppee fay tàkkusaan bu noppee door a julli timis donte day fekk waxtu wa jàll ba àgg ca darur ja lii moo leen sukkandikoo ci borom xam-xam yi bu imam Malik. kon lu mat a bàyyi xel la foofu nga xamaale ko moo di fay amul waxtu fay julli amul waxtu de julli daal fu mu jàlle nga am ngant la deñ demal nga fay ko fay amul waxtu amul naa bàyyi waxtu julli jot ma door koo fay ak boole ko julli gee déedéet waxtu julli wu la raw ngant la deñ na demal nga fay julli googa bul xaar julli ñëw nga door a fay di ko booleek moom déedéet waaye jàppal laaj te xam ko julli daal fi ëppul ñeenti julli kon lala war moo di fayal julli ya paase yàlla raw doora julli ga teew ma gën koo misaal mu gën a leer julliwul suba julliwul tisbaar julliwul tàkkusaan julliwul timis ñeenti jullee ngoogu de gee jot na nu muy def na njëkk a fay suba bu noppee fay tisbaar bu noppee fay tàkkusaan bu noppee julli timis doora julli gee lii moo leen sukkandikoo te lu mat a xam la ci mashab bi al muridiya sëriñ Tuubaa mu baax mi ak lu ci aju ñaari laaj lañ andi woon laaj bu njëkk bi dañoo sàkk woon ngeen waxal ñu lan la sëriñ Tuubaa wax ci ab téeréem ni ku gis ab xaj jàpp ni moo gën xaj ba lu sëriñ Tuubaa wax ci kooka tontu ñu déglu kenn ci candidat yi soxna Maam Jaara lay njenne. jàpp ni moom mi moo gën xaj ba waxtu wu jàppee lool rek na jàpp ni xaj ba moo ko gën na jàpp ni xaj ba moo ko gën képp koo xam ne dangay rëy rëylu ba jàpp ni gis ab xaj jàpp ni xaj ba moo yaa gën xaj ba boobu mën ngaa jàpp ni xaj ba moo la gën ndax suñu borom yàlla moo ko njëkk a tere ndax salaatu wasalaam jëloon nag suñu borom yàlla yónni woon na ko ci àdduna ni ko demal nga xool ci àdduna loo xam ne yaa ko gën mu gis ab xaj ñëw war koo indi ñëw ba ci juróom-ñaari asamaan bàyyi xaj bi mu daanu bi mu ñëwee yàlla laaj ko mu ne ko gisuma dara mu ne ko xaj boobu nga yoroon boo ko indi woon ma faat sa tur ci malaaka yi kon rëy daal du yëfi jullit te lépp loo jàpp ni yow mii am yëg-yëg ni lii yow yaa ko gën boo nga jàpp ni lool. macha allah soxna Maam Jaara lay ni nga ko waxee noonu la rëy moom du mbirum jullit yàlla da koo tere da koo araamal iblis jinne la woon de ànd ak malaaka ya ba mel ni ay malaaka waaye ba mu rëyee gis boppam ca la ko yàlla génnee toraxal ko génne ko ci yërmandeem moo jiite ñu jëm sawara yàlla ci yàlla musal rëy lu bon a bon la moo tax ni nga ko waxee noonu la Sëriñ Tuubaa nee na képp ku xool ab xaj jàpp ni moo gën xaj bee muy xool ak nam mel ak nam xeebook nam nangame nangam ba tax moo jàpp ni moo gën xaj bee na xam ne xaj boobu moo ko gën fuuf ci loolu benn sikki sàkk nan la ko Sëriñ Tuubaa waxe wa kullu man yanzuru fawqaxul kilaab fal kalbu xayrun minhu doona lirtiyaab képp ku xool ab xaj jàpp ni moo gën xaj bee na xam ne xaj ba moo ko gën ci loolu benn sikki sàkk ndax ab julit war naa rëy déedéet warta rëy cosaanul doomu aadama ñépp seen cosaan aadama la ak xawa ñépp ci lan bàyyeekoo aadama ak xawa fa lan bàyyeekoo ci ban ak suuf la leen yàlla bindee ci ban la yàlla binde maam aadama ban ak suuf wal ca ruuga mu doon doomu jëmi doomu aadama yàlla génne ca maam xawa gannaaw ba doomu aadama fan la bàyyeekoo ndax war naa rëy wërta rëy de bu xoolee fa ko yàlla sose na ko yàlla sose war naa xam ni ku xeeboo xeebu la kon na wàcce boppam ci kanamu yàlla ak ci kanam mbindee fii ndax képp ku wàcce boppam yàlla yëkkati ko ba tey ni nga ko waxee noonu la ku toll ni malaaka jibril alayhi salaam xam ne moom la yàlla dénkoon wax yu gi yàlla yónni ko ci kaw suuf ni ko xoolaloo jàpp yaa ko gën mu ñëw xool gisul dara gis na xaj bu medd xel ma ne yar ca lool ak xaj ni ko charia def mu xelam xaw koo jàpp rek mu jël ko waaye ba demee ba ci kaw asamaan xista ba xaw naa gudd waaye ba ci juróom-ñaareelu asamaan xelam dalul mu xam ne
jàpp mun sax wóorul de xaj bii te moom a gën daat koy bàyyi mu daanu bam demee yàlla xawal ko ni ko xaj boobu soo ko andi woon fas ci sa xol andi ko jàpp ni yaa ko gën kon ma far sa tur ci malaaka yi yàlla lañu yàlla musal ci rëy ma ne ni képp ko alku rëy bokkal ci la ko alak yal na ci yàlla musal kon mbokk yi nan xam ni ay mbindeef yàlla lan ay jaame yàlla na wàcc suñu bopp jaamu yàlla maslaak mbindeef yi bañ a rëy ci kaw kenn du ngir alal bañ a rëy ci kaw kenn ngir ab juddu bañ a rëy ci kaw kenn ngir ay bien yoo jàpp yow yaa ko ëppule te àdduna saxul de yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a kawe ñëpp gën a màgg ñëpp teewul da daan masla ak ñeen tudde ay jaam ak xale yu ndaw ya wàcce boppam ku ko muyu ko sallallahu alayhi wa sallam nan wàcce suñu bopp rëy daal ku ko def yàlla wàcce ko ku wàcce boppam yàlla yëkkati ko ñaareelu laaju al muridiya dañoo sàkk woon ngeen leeral ñu ban soxna moo njëkk bind téere alquran jébbal ko Sëriñ Tuubaa mu baax mi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni wax na ni alquran mooy xaritam alquran mooy doktooram alquran mooy wettileem alquran ci la xolam sedde alquranul karim ku koy sopp ci la koy soppe bihi yuhibbuni labib ma ngi ci jësbul xulub alquran mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na moom laay àndal ba àjjana moom laa dëkkaaleel ba àjjana alquranul karim jaawarullah bi kitaabihi ba fan ilaa duxulee jannatuhu ba tàbbi àjjanay sama borom kan moo njëkk a bind alquran ci soxna yi jébbal ko Sëriñ Tuubaa moo nekk laaj bi ñu déglu kenn ci candidat yi nim ko leerale noonu la loolu lañ sukkandikoo muy xissa boobu incha allah xamante ni si moo njëkk bind kaamil jébbal ko Serigne Touba ma baax mi soxna soosu ñu ngi koy wax soxna Maymuna ak Kubra soxna Maymuna ak Kubra lan koy wax soxna May mu mag mi soxna May mu Serigne Touba moo njëkk bind kaamil jébbalaat ko Serigne Touba mu baax mi allahu akbar soxna Maymuna mu Sëriñ Tuubaa moo njëkk a bind kaamil ci loxoom jébbalaat ko Sëriñ Tuubaa mu baax mi loolu de kawe na loolu de rëy na lu màgg màgg la waaye nag mébétum bëgg-bëggum Sëriñ Tuubaa ci la ko yàlla fayee ci soxna soos muy soxna Maymunatul Kubra soxna Maymuna mii nag soxna Maymuna mii waaye juróom doomi nijaay Sëriñ Tuubaa la kan mooy waajuram wu jigéen mooy soxna Aminatu Buso kuy baayam Muhammad Buso mook soxna Jaara Buso ñoo bokk ndey ak baay kon waajuram wi moom soxna Maymuna doomi nijaay ci Sëriñ Tuubaa mu baax mi soxna May def na lu màgg lu rëy rëy lu bégloo waajuram Sëriñ Tuubaa mu baax mi moo njëkk bind ab kaamil jébbal ko Sëriñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne mébatoon na ko bam gisee doomi Seex Sidee Baaba al ibnu daal di bind ab kaamil jébbal ko baayam moomu ca Muritani Sëriñ Tuubaa mébét loolu bëgg ko yàlla may ko ci soxna Maymuna mu mag mi mu bind ab kaamil jébbal ko macha allah yal na yàlla fay ko ci aw yiw ci barkeb alquranul karim soxna Maymuna mii nag bu ko jaawale soxna Maymuna as-sughra borom laylatul xadr moom lañ tuddee soxna Maymuna mu ndaw mi muy as-sughra moom mooy borom laylatul xadr bokk ak kii moom mooy soxna May al kubra mi bokk ak Sëriñ Abdul Xaadir ak soxna Xadija ñoom ñoo bokk nday ak baay Sëriñ Abdul Xaadir al imam kon yow soxna si yow waajur wi lan nga mën a dégg ci xissa bi mooy góor jigéen kenn ku ne war naa góorlu ci téere borom bi war naa góorlu ci alquranul karim war naa góorlu ci xam-xam war naa góorlu ci jaamu yàlla doomi Sëriñ Tuubaa moo njëkk a bind ab kaamil jébbal ko Sëriñ Tuubaa mu baax mi as-saqaafatul aama culture générale dundinu àdduna xew-xewu àdduna ñaari laaj dana di woon waa leeral baax xeey laaj bu njëkk bi dañoo sàkkoon ngeen leeral ñu waxal ñu ñaari njariñ yu nekk ci orange moom lañ sàkkoon ngeen leeral ñu ko orange ak bari njariñ ñu déglu kenn ci candidat yi door a gën a yaatal day laaj njariñal orange de njariñam bari na lool masha allah ci indi ñaar rek ndax orange moom boo ko dee jëfandikoo day tax sa yaram wi deret ji di circuler normal te it mën na laa aar ci jàngoro yu bari
te boo ko dee jëfandikoo day wàññi gerees bu bari. macha allah soxna Kine Fall am na solo soxna Xadi Mbàkke Njaay la wax ci orange. wax na ne nit ki bu ko dee lekk da koy aar ci cancer, di ko aar ci cardiaque, di ko aar ci feebaru rein te du nit ki bu ko lekkee pare jël ko day reesal lekkam te day musal nit ki tamit ci cardiaque. nit ki bu ko dee lekk tamit du géré te dafay sawarloo yaram tamit. wax na ne nit ki bu taayalee bu ko jëlee tamit bu ko dee jël yaramam dina sawar. macha allah soxna Xadi Mbàkke Njaay orange am na njariñ de ak bari njariñ soxna Umi Jeen la wax ci orange. kete salala njariñul orange nag dina aar nit ki ci ay feebar yu bare bari yu war a nekk ci yaramam. orange tamit baax na ci daw deret bi, dina tax ni sa deret di dawee gën a yomb. orange tamit day wàññi graisse ci yaramu doomu aadama. macha allah kon orange ngoogu ak i njariñam mbokk yi orange nan xam ni lu bari ay njariñ la siiwee na ay vitamine waaye ba ci gën a siiw mooy vitamine C moom orange da ko bari la lool donte am na vitamine A ak B. orange am na li ñuy wax magnésium, am na calcium, am na sodium. orange daal lu bari ay ferñeent la lool moo tax ni ko soxna yi waxe loolu lépp ay njariñam la waaye des na de. bokk na ci njariñul orange day setal deret di jox yaram lim soxla ci ay cawarte ba ci sax xolliiti orange ku ko dëbb def ko sunguf di ko cof di ko booleeg li ngay jëfandikoo moo xam jus nga ko cay def wala yu mel noona baax na lool ci yaram ndax ferñeente yàlla dëxëñ ci xob ya xott ya. baax na lool ci koo xam yaramam day tàng mu di ko jëfandikoo. baax na lool ci ko am feebaru baat mu yóbbuwaat. baax na lool day setal kolon ak mbaq. kolon mooy buti gi nga xam ni ci la mbalit yi wala li nga xam ne dafa war a génn mu war ko dem cabinet buti ga may dajee moom leen tudde kolon da koy setal day tax mu gën a yombal génn ga. lu am solo la moom orange baax na ci tension buy yéeg. orange baax na ci tension buy yéeg ndax day régler deret ji te ñàkk régler deret ji wala am ay salte mooy tax tàngoor yow di ëpp ba tax ñaan tension bi day yéeg waaye kuy jëfandikoo orange nag dana saral deret ja ba tax tension mën a régler. lu am solo la moom orange day seeyal xeer yi nekk ci biir. xeer yi xam ni bu lekkee yenn lekk yi mën na ànd ak xeer ci biir orange day seeyal xeer yooya. orange ak bari njariñ. orange baax na lool ci kuy régime ndax day lakk graisse gi nga xam ne graisse gu baaxul la ci yaram ñu wax cholestérol bu ëpp. orange baax na lool ci jigéen ñi day setal butiitu njurukaay kon lu am solo la jigéen di ko jëfandikoo. naka noonu siba baax na lekk jëmmi doom ba baax na lépp am na solo ba ci xottee ni ko wax am na solo lool siba sax baax na lool ndax day fekk di aare ci jàngoro ji nga xam ni mooy jàngoroy cancer yàlla nañ ci yàlla musal. kon orange ngoog ak i njariñam bari na lool kenn mënu koo jeexal nañ ko jëfandikoo. reelu laaju saqafatul ama culture général dundinu àdduna xew-xewu àdduna dañoo sàkkoon ngeen leen waxal ñu ñaari mbir yoo xam ni mën naa fekk mën naa aar mën naa musal ci kàttanug yàlla ci feebar bi ñu tuddee feebaru sukkar muy jabet. yàlla na yàlla saafara ñam dal te kum dalukul yàlla na ci mucc ba faw amin. waxale ñi ñaari yiñ ci mën a musloo incha allah ngir feggu ci moom yàlla musal ñu ci. ñu déglu kenn ci candidat yi mu leeral. ko suñu borom mën na laa musal ci feebaru sukkar. nee na mu mel ni nit ki jël poids bu dul jël poids daal suñu borom mën na koo dimbale ci feebaru sukkar ak beneen bi nga xamante ni ci kuy def tàggat yaram comme ça lu mel ni sport di daw baa muy waaxu ku koy def suñu borom mën na laa musal ci feebaru sukkar. macha allah soxna Njaañ Fall soxna maam Jaara lay la wax ci wàllu ni ni fegoo ngir mucc ci wàllu jabet muy feebaru sukkar. yàlla mën na laa musal ci feebar boobu di jabet mooy ngay fexe di entraîner maanaam di def sport di ñàkk maanaam di am ay activité yoo xam ne daal day ñàkkal sa yaram ba nga xam ne doo lekk rek toog wala nga lekk rek tëdd loolu boo ko defee suñu borom yàlla mën na laa musal ci jabet parce que jabet moom dañ ne bëggul maanaam lekk bu suur rek daal di tëdd
wala lekk ba suur rek daal di maanaam defoo benn activité daal boo lekkee war ngaa mën a mais bu fekkee ne defoo sport tamit nga dox lu mat ay jéego yu xaw a lii daal bu ko defee boo ñàkk boobu noonu mooy génne suukar bi loolu daal boo ko dee def yàlla mën na laa musal ci li nga xam ni mooy jabet ba ko dee xooj di ko naan doo amee wax nañu doo amee suukar. di moytu lekk yi nii ni lu mel ni ay nen ay yu bari diw yi nag yooyu ak suukar su bari si ngay faral di def sport yàlla mën na la si musal. macha allah sunu kandidaat yi kon yaakaar naa loolu ay conseils yoo xam ni ñu ngi ko jëlee mu dëppoog li borom xam-xam yi wax ngir wattandiku ak fegu ci feebaru suukar ñu ko wax feebaru jabet kon bi ci ëpp solo te jiitu ci mën ngaa wax mooy di yëngal sa yaram fexe sa yaram di yëngatu ngir lan ñaq wi ak yi ci aju buy am dana tax li nga xam ne dafa war a génne ci yaram bu génnee rek dana tax yenn micro fa dajaloo naka noonu di wattandiku lekk lu niin rawatina tëdd wala lekk loo xam ni maanaam dalay jox poids bu baree bari ba pare doo def benn yëngatu loolu bokk na ci li gën a dajale ba tax mën a waral feebaru suukar ndax insuline bi defar maanaam gàddaan li nga xam ne maanaam mooy traité wàllu suukar si boo ko chargé lu ëpp ba pare yëngutuwul amul lu ko mën a dindi day tax day paan su paanee nag loolu lañ tudde feebaru suukar ndax dootu mën a defar liquide bi nga xam ni moom lay dégager yi nga xam ni baaxul di ko génne bu loolu xësee am jafe-jafe nag mu yàqu na wala am na jafe ak paan ak sooxe loolu moom lañ tudde feebaru suukar moo tax sax ñi nga xam ni dañuy am feebaru suukar ca tib ya ay façon yu bari la ñenn leen àgg ci sax dañuy jël ay piqûre ngir mu remplacer liquide boobu nga xam doon yaram bi waroon koo defar ngir mën a dégager yi war a ñëw bu lekkee moo tax ñu bari dañuy piqûre door a mën a lekk ngir lan mu remplacer matière ba nekkoon ci yaramam bi kii bi doon defar muy liquide bi kon daal lu am solo la di entraînement di yëngal sa yaram ak di wattandiku lekk yu nit ñi ak yi nga xam ni mën na waral nit ki jël poids bu baree bari yàlla na yàlla saafara way tawal ya te kum dalagul yàlla ci mucc wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu